maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalin. mbokk jullit yi ñi ngi leen di nuyu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di siyaare bu baax sang yu tedd yi suñu ginnaaw di jël ay siyaar yu kawe yu tedd yu màgg di ko teg ci loxoy rekk kilifa ak jataay bi Seydina Omar ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru mu jottali ñu ko suñu waajur ci ginnaaw yépp suñu naataango yi suñu xarit yi di ñaanal ñëpp jàmm di wax ne jërëjëfe Cheikhuna Cheikh Mouhamadul Amin jërëjëfe Cheikhuna Cheikh Mouhamadul Amin Guèye jërëjëfati Cheikhuna Cheikh Mouhamadul Amin moom mi fekk fu dara nekkul mu def fa dara. Cheikh Aline ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la tatagal bu baax di jël ay nuyoo yu kawe di ko teg sa loxo rek nga jotal ñu ko njaboot gi yépp. daanaka bés bi bu ñëwee wax dëgg yàlla bu ñu fi toogee dañuy fees dell ndax dañu fàttal lu bari ni ñu koy waxee jamono bu ne rek li am solo te mëta ne mooy jàpp ci dëgg rek te bàyyi nen. ku ne xam na ni tàmbalib liggéey rawatina nitu yàlla buy wuti yàlla yaakaar naa ni dee sax ko gën a sedd ndax di nga yor bakkan di dund amee yëg waaye sañoo bañ lépp lu yàlla teg sa kaw rek da nga koy nangu te yàlla balaa muy wóolu jaam ba dénk ko da koy teg ay natt. saayara dan rek kiy wut liggéey ak diplôme boo mën a am yaa xam bac plus nga am yaa xam doctorat nga am yaa xam boo demee ca béréb ba nga war a liggéeyee buñ la jëlee dinañ ne la dañ lay defal stage ngir lan wóoral sa liggéey ndax mën nga ko walla mënuloo ko. kon loolu jaar na ci nitu yàlla yi rawatina ci bés bi nga xamante nii ci la ñu ñëw muy jëm ji di Cheikh Aliou Diouf. ndeysaan fan yi ci ginnaaw rek dafa am benn photo bu yàgg bu ñu bokkoon muy yaakaar naa cantu Fass Mbao première édition 2005 la bu ma juumul. yaa ngi toog maa ngi toog ak Babacar Ndiaye ak sang bi ma génne photo bi ndeysaan won ko góor yàlla yi toogoon ci néeg bi ne leen kan ngeen xàmmee fii ñii ne ma xàmmee nañ la de yaa ngi nii kii Baye Guèye la kii kan la may leen kii Mbaye Ndiaye la waaye kii nag kan la may leen xool leen kan la ñu xool ñëpp ah non kii xamuñu kan la parce que boobu waa ji tuuti na sew na ñuul na non wow na bët yi xonq ah non cuukeel bi xaw a génn ah non mu toog banque tànk yi def nii may leen Cheikh Aliou Diouf la ñu ne ma déedéet may leen wallaahi moom la. gis nga yàlla balaa muy def ci yow dara dalay opéré ki feebar dem hôpital ana Omar Sané mi ngi fi docteur la ana Baye Barka mi ngi nii docteur la
ñu diagnostiqué la gis ci yow jàngoro bu ñu war a opérer dañ lay dugal bloc ñi lay tiimit am na beneen melo bi ñuy yor bu bokkul ak ñay pikiir nit ñi di yor taal ay lamp tiim la pikiir la nga nelaw bii gañ bii perte tantôt nga dee mbaa nga dund ci yàlla la aaju waaye lañ sa jublu nag mooy faj la sa jàngoro wér xam nga loolu mooy lan tawakkaltu ilallahi bàyyi sa bopp yàlla ndax mënatoo dara bëgg ngaa wér dañ lay opérer nga ne waaw xam nga ni opération lu dangereux la ñu pikiir la nga nelaw ñu tiim la mën naa réussir comme mën naa rater nitu yàlla yi dañuy jaar ci béréb boobule ndax àdduna day taxaw ku ne xam na ni nit bu jógee ci liir yàlla ne li kulli mawludin yuladu ala fitra mu jóge ci béréb boobu dox ab étape tuuti ab bakkaar dina ànd ak moom ban bakkaar muy réere yàlla muy sa borom xattaa yonantu nga laa wax di nga xëy réere sa borom dugg la virus gënu koo rëy feebar la jàngoro la moo waral yonantu bi biñ koy waajal ñu opéré ko lu ñu wax dañ ko opéré di wala opéré wuñ ko gon dugg na bloc dindi lumb yu ñuul yi tàbbal ci dënn bi leer ñii ne benn yoon la ñii ne ñaari yoon ñii ne ñetti yoon waaye lu mën a am opéré nañ ko raxasal ko xolam bi ana fu mu jaar ray dong lañ ko defut de te buñ ko jotoon mën koo rey danañ ko rey waaye yàllaa ko aaral boppam nag ndax am na ñoo xam ne àndoon nañoo ak moom gëmoon ko doon dund lim doon dund jaasi dal seen baat kon loolu yaakaar naa ni jëmm ji jaar na fi ndax da doon liggéey waajuram wu jigéen amul woon ku dul moom yaakaar ko ci góor ñi ci des ay jigéen lañu muy daan dooleem yorog soxna di liggéey di ñëw di def ci kër gi dajeeg leeru Cheikh Moussa Njambe borom daaru mu jël leer googu affaire yëpp ne kët mu toog ñii ne dox na ñii ne bëggul dara ñii ne torox na kër ga tas soxna sa dem coow li bëri moom dong ci kër gi ak yaayam kese ay magam di ko jàppale di ko soutenir waaye ay jigéen lañu jamono boobu kenn topput ko woon moom dong la woon nekk Caaroy di ñëw Yëmbal ñu fay daje nañ ko maytu nag dafa def armation de waaw karatéka la de benn blouson la doon sol benn blouson benn ak benn nu mu tuddati jàllaa bi yu kii yooyu billaay wallaay taalaay barki leeru laa ilaha illallah dem ci yàlla day niroog toroxtaange ma ni dem ci yàlla laa wax day niroog toroxtaange coow li bari lool ba waa ji noppi ci moom ne ko dellul fa nga dëkk nga samp liggéeyal yàlla jamono jooju ñun ñii de ñoo daan jóge Dakar ñëw fekk ko fi def ak moom ay fan ñu def kook moom bàyyiwaat ko fi dem ñibbi bu ñu mosaan di ànd pour ñibbi bu ñu ñibbi bu ñëwee ci garage bi boobu mi ngi fii nii la ko gars yi di def ñenn ñi di ko yërdu yéemewoo nga de mënta ñàkk fokk ñu wax taarix ci moom ngir ñi jariñoo ci moom mën a xam li ñu yor lan la bu daan ñëw Dakar sax
paas bi léeg-léeg day doy waar waaye dina ñëw de kër gi mooy loolu am na mu demee ñii paasal seeni doom ñu tukki ñii ne ay fonctionnaire ñii kii ñu ne moom torox na waaye ku yàlla noppi ci yow doo ñee ku yàlla bind sa liggéey gisagoo ko de lii tàmbali la lancement la tey jii de yaakaar naa ni béréb bii ñi fi doon wax day torox bëggul dara yaayam ji nangam moom rek la am te mi ngi nii bàyyi liggéeyam gàddub kurus tey jii koo fi dimbaliwul du la dimbali dañuy feer di ko wax pour man caméra baa ngi fii xam caméra bi ma jàkkaar lool waaw ma ni sigi leen bu baax ku tedd gi waxaat na ko léegi ci kaw te yàgg na koy wax te loolu mooy waxam te mooy dëgg kenn la ci ay jàmbaaram yi mu àndal te ku mu gërëm la te Cheikh Modou ku mu gërëm yàlla gërëm na ko ma ni Cheikh Modou ku mu gërëm yàlla gërëm na ko xam nga lu tax maam Assane Diouf léegi ci kër ga diwaan bi ñu doon def da koo gërëm te dëkk ci ko gërëm mu du am ngërmande moom daa am ngërmande kooku am ngërmande ñu am ngërmande Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru ku am ngërmande Cheikh Moussa ngërmande borom Touba nga am ku am ngërmande borom Touba ngërmande rasulullahi nga am ku am ngërmande rasulullah làq nga ngërmande yàlla guddul kon gën leen a góorgóorlu ay ndongaam laay waxal lu ngeen nabe ci moom doyut ndax ni muy nabee ci sangam ma di ko gis di yëg xol ba na muy bëmbee jëm ci sangam gisaguma benn taalibeem bu sukk ci konam nabee noonu ca moom gisaguma ko de xaq laay wax de barki leeru laa ilaha illallah ñun dégguñu kàddu nit mbaa ñu xool jëfu nit li muy jëf waaye xol jàmb la ñuy dégg ni muy nabee ci sangam ngay dégg xol ba muy riir gisaguma taalibeem sukk ci wetam ma dégg xol ba riire noonu ci moom ay jàmbaar ngeen nag gën leen a góorgóorlu xam fi ngeen di jaar ndax ngërmande mooy ngërmande yàlla ci yéen kon loolu lu ñu doon barkeeloo la ci wet googu beneen wet bi mooy yaakaar naa ni kenn umpaleetul mbaa nga réere mbaa nga dof ndof gu toll ni dégguloo ni yàlla moom dañ koy gis wala dañ koy xam wala dañ cay yegg waaye fi mu toll nii li ñu war a wax mooy ana ki gis yàlla yegg ci yàlla ba pare nan la war a jariñoo ci yàlla gis baax na yegg ca baax na waaye làq njariñ la ba làq ngërmande la moo ëpp doole te gis ngeen jamono ji ni mel rëj bi bari na de coow li bari na de mbumbaay bi bari na de dem nañu ba jamono ji ñu toll nii mën nañ ne jullit lu néew la ñii mbuboo jullit a bari duggal ci internet bi rek ngay xool da nga yéemu ci yàlla lu ne ngay gis lu ne ngay dégg lu nekkay xew lu nekkay am Cheikh Moussa woote ci jamono ji lëndëm ji yor njariñu jaam ñi ñu war koo véhiculer jaam ñi jot ko dimbali ko ngir làq ngërmande yàlla mucc àdduna ak alaaxira gis nga crise yi am nii li am ci àdduna bi ni mettee ku ne gis na ko gis ngeen affaire yi ni mu demee gis ngeen xaal bi ni mu demee feebar yi gis ngeen ni mu baree kan moo ko fi war a jëlee yàlla borom jaam ñee ko fi war a jële mais yàlla kan la dénk boppam jaam ñi xam yàlla liggéeyal ko tuur seen deret ci moom ñooñu la yàlla dénk boppam
man da ñooñu laa jàpp ni ñoo yor solution bii dimbali jaam ñi tey ci jamono tey lëndëm toxu leer ñëw. Cheikh Moussa doon na wax ni bu ma drapeau yëpp nangu woon ma def suuf si muy mburaake. kon ni ko seex bi di waxee jamono bu ne li war a am na am li war a ñàkk na ñàkk li mën a am na am li mën a ñàkk na ñàkk loolu nag mënta am ndeem ànd yëkkatee ndoo tërala ndoo bokk ndey bokk baay dafa am. on se dit la vérité tey jii nii mooy loolu barki leeru laa ilaha illallah damay tiit man damay tiit man ci micro laay wax nag damay tiit de damay jékki-jékki man ma tiit li may tiital moo di Cheikh Moussa li mu wax dafa leer Cheikh Moussa dari aw ma wasila bu dul Bamba jaamu yàlla mu ne laa ilaha illallah rek moo ma ci doy bu dee liggéey mbaya ma ci doy lan la ci teg wooteelu ma Serigne Touba wooteelu ma askanu Siise wooteelu ma yonentu yàlla Muhammad ñooñu kañ doon wooteel kooku laa di wooteel te mooy yàlla borom jaam ñi lii la wax di wal de ana lan la woote mu ne laa ilaha illallah ak sekkare ba moom laa woote waa jaam ñi jàpp ci laa ilaha illallah yore sekkare baatub laa ilaha illallah am benn wasila muy Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru tey rëdd ji bari na xëcc bi bari na dafa bari da ngay gis ay nit ñu bokk benn wasila kee jaar ne yàlla may ko ay nit kee jaar ne yàlla am lu mu ko dénk mais ñoom seen biir kenn may sa morom jàmm ñuy rikkente mani tool bi yaatu na tool bi yaatu na de jaam ñi genn wàllaatu doomu aadama yi xamuñu yàlla waa ñi xam yàlla ba pare lu ñuy defarati ci ñoom te ñi xam yàlla seen biir waaye ndax defar gi waay ndax ni mu war a mer dur set ndax mel na ko kenn xamatul mag kenn xamatul xale kenn xamatul ki la iti ci yàlla kenn xamatul ki la rukk kenn wormaalatul benn jàmm mais foog ñu wax ci parce que fi mbir yi jëm la te ñan ñooy solution bi suñu kilifa yi ñooy solution bi foog ñu dénk leen kàddu gi maa ngi jégalu de wax ju rëy laay wax te li may wax dëgg la ma ne nit nga xam ne ñoo seq Cheikh Moussa doon ay saxaabaam di ay taalibe jële leer ci moom tey jii ñi ci juboo dañ koy wàññi ñi ci juboo laa wax dañ koy wàññi tant bu ñuy daje war faa teewal jëmmi suñu borom ji waxtaane fa yàlla bu ñuy dugg si day mel ne ay mbiru lamba ba kañ yàlla moom jaam ñi jaam moomul jaam ñi yàlla moom jaam ñi benn jaam moomul benn jaam kon loolu feebar la ñu war cee tàggat ndaw ñi ndax la amoon jamono bu njëkk ak li am tey wute am na ci ñun de bi ñuy ñëw ci yàlla barki lazi laa ilaha illallah doo sax bëgg a toog seen kër xam nga ndax daara ja ndax la ngay dégg daara ja mësoo koo dégg bëggante bi ngay gis ci daara ji mësoo koo gis waxtaan ak toogin bi ngay fekk ci daara ji mësoo koo fekk ci benn béréb du seen kër du feneen
cheikh baa ngi nii dama bàyyi ma fen de dañu daan dem kër sang bi 9h ci suba dañuy toog di waxtaan ci yàlla ba 3h du matin du ñu yëg ni sax non guddi na mi ngi nii barki lazi laa ilaha illallah dañuy jékki-jékki rek ban heure jot ñu ne 3h ñu ne i ñëpp tëbandoo tas ku ne ñibbi ngir la neex fu ñu la ñu ngi diwaan Cheikh Idi mii fekk na li may wax xam na ci dara Cheikh Baro ngi nii suñu kilifa lañu amul woon frontière dañuy bëttante ku am daayira ñëpp def pas-pas bu ñu dee dox di dem dañuy dox ma ni dañ daan ànd ak sang yi di dox mbaa ñu dugg super laa wax bu ñuy dem bu ñu demee bu ñu guddee bu ñuy wàññee ko dañuy dox doxee nañu Malika ba Yëmbal ba tey ànd ak sang bi dox Kër Masaar noonu feneen ak feneen dox laa dox wallaay lazi laa ilaaha illallah kon lu amul seede baaxul dañuy indi cosaan tuuti rek ngir ndaw ñi am fu ñu dellu ma ni da ngay fekk benn kër ma joxe exemple kër Cheikh Aline Diouf mii mu seexal nit seexal kii ku ne dem am juróom-ñetti nit kay am fukki nit kay am ñaar fukki nit kay am téeméeri nit non ñu ne kii liggéeyul fu ñu ko teg mbooloo mooy péeb yàlla ma ne ndax mbooloo mooy péeb yàlla ko am mbooloo yow non yaa liggéey ci yàlla njuumte la bari na koo xam ne bu ne allahumma yàlla ne ko loo soxla ma defal la ko te kenn topp ko ma ne te kenn topp ko bari na koo xam ne bu doon wër buntu yàlla yépp di allahumma yàlla di ko ubbil ndax am na fu mu ko rafaatre fekk barke kooku ñëwul ci moom ba mu tudd ko yàlla du ko ubbil benn bunt te yaakaar nañ ni moom la mooy borom jamono te déedéet wax naa ko fee ca Grand Yoff bari na koy romb mu sol kilot laa kilot ma ne nitu yàlla bu ko neexee sol kilot jaar fii daa tee mu nekk lim doon teewul mu nekk lim doon xam nga loo bëgg ñu simmi mbubb yi tuuti daraja yi nañ ko wàcce du yàlla ma ne du yàlla nañu delluwaat cosaan noonu lañu liggéeyee péeb yàlla ba mu tolleeku waay ci bu gaaw sax Cheikh Aline mii ak Cheikh Diomaye mii ak Cheikh Ndiaga mii ak ñi mel na ñoom yàlla boole nañu loo xam ni mosuñoo werante toog werante kii lii la lii mosuta am barki lazi laa ilaha illallah ànd bu rafet la ñu ànd ba suñu jonn yàlla tey te mooy wéy ba abat lan la ñuy wut daraja lu ñuy wut tur lan la ñuy wut lu fu waay am lu mu mën a doon lu mu mën a doon laa wax dafa ngi jot nga won ko ginnaaw ba ko fi nay mbooloo nay ay oto nay kër nay jabar nay ay milliards dañ xëy takk la dugale ci pax loo amati nañu dellu ci yàlla ragal yàlla si mbubb yi te doon ay jaam bàyyi yàlla ci yàllam ji ku yàlla soppi la
bu la soppee nga doon ko kenn du ko sikki sàkk. sama jaam bu may jege-jegelu ci ay naafila ba ma sopp sama jaam boobu man yàlla maay doon nopp ya doon bët ya doon bakkan ba ak gémmiñ ga doon loxo ak tànk ya buñ ma wooyee mooy wuyu waaye buñ ko wooyee maay wuyu ma ne yàlla ko mbéj dee ma ne ku mbéj yàlla faatu. nitu yàlla bi dafa yéeg ci yàlla ba am niveau bu mu toll benn waay jóge ci dëkk ñëw am dëkk bu mu koy laaj mu joxoñ ko armeel yi ne ko dëkk baa ngi nii mu tëgg ko pes mu daanu tëdd ab diir jóg mu ne ko dëkk bi laa lay laaj mu joxoñaat ko armeel yi mu tëggati ko pes mu daanu jóg am ku ñëw fekk ko fa ne ko yow xam nga ki ngay dóor kii nitu yàlla bu mag la kii mooy diw mu téye ci mbagg bi ne ko baal ma mu ne ko boo ma mbéjee ma daanu balaa maa jóg tinul naa la sama borom ba mu yëg wax ma ne baal na la ma doog a jóg kooku maqaama la ci nitu yàlla yi. waaye am na koo xam ne jigéen la doon xëccal tool kii fii laa yem kii ne fii laa yem mu ne ko maa moom fii mu ne ko dinaa la rey tey ci guddi gi lakk la dugal la safara kenn mënu ci dara ñu tëdd ba guddi néegu soxna si tàkk mu dee loolu cër la ci yàlla. kii waa ji da koo mbéj daanu wéqatu ba dee ñu ñëw ne ko la waral lii mooy leen ndax da ngeen gis sama loxo jóg ñu ne ko déedéet mu ne premier mbéj bi man la fekk mais ñaare bi yàlla la fa fekk te yàlla ko mbéj dee. mani nit ki da ngay defaru ba pare nga doog a defar maa ngi jégalu de li wàcc ku defarawul mënoo defare ay taalibe boo ànd ak ñoom dénk leen dëgg mooy yàlla koy raay pour bu ma ko waxee lii mu mer dem yow xanaa xamoo li nga yor ba doo wax jaam ñi dëgg ngir bëgg lan neex doo leen dénk njub ngir bëgg lan neex ndax lan non bu ma ko waxee mën naa dem te bu demee mën naa kii mbooloo ma ni lan mooy mbooloo kana fata luy mbooloo kuy am mbooloo Iblis la ëpp mbooloo Wally Seck ko fi ëpp mbooloo fii ci pays bi ma ni Youssou Ndour ko ëpp mbooloo ci pays bi mbooloo la rek wala ma ngay tëgg Dakar entre 15000 bu subaa ngeen seetaan ko ndax nit dina fa xaj te day da ngay fay fii nag gratuite la ñan ñoo fi nekk gratuite en plus bernde ku fi nekk ñu ne neen lu tax lu jaral lijjanti la lu tax hakaza kër yàlla mel noonu xam nga lu mbaaxoo gent kër Iblis xam nga lu mbaaxoo fees moo waral yàlla li mu wax ci alquran safara dina fees dañ naan safara dina fees ajana dina fees waxul fenn ajana dina fees wax ko ci alquran safara rek dina fees nañ leen booloo nag moo ëpp doole mbooloo amul sens dañuy daje rek def li ñuy def bu jeexee rek ñu wëlbati ku dem seen yoon mani dañuy daje def li ñuy def bu jeexee ñu wëlbatiku dem seen yoon kon li am solo ñu booloo
billahi lazi laa ilaha illallah lu yéemee ngi ñëw ci kanam tuuti. gis nga bu booloo amut li yonent ba waxoon doomam yi bari doom lool ku ne mu jox la benn bant dammal nga damm mu jël bala jox leen kenn mënu ko ci damm mu ne ma fi jógee mel leen nii bu ngeen melee nii du ngeen neex a tas waaye bu ngeen xàccali ko fu ne di benn dem fa rek bu boobaa da ngeen di neex a tas ku ñëw day damm yóbbu. kon li ñu yàlla boole nañu ko ànde jàpp ko téye ko te jëmm yàlla tax yërëmante jàppalante te jëmm yàlla tax bëggante ku ne jeex sa morom gis ci moom yàlla te jëmm yàlla tax nañu bàyyi xeebel gi nañu bàyyi yaakaar ni yow la keneen sagar la ba boo gisee ku yàlla nattoo muy jël bagage sax noo nga am bët boo ko xool mbaa foo ko teg du dëgg nañu ànd ak jàmm ci dëgg ma ni nañu ànd ak jaam ñi ci dëgg ki yàlla natt muy am lu muy jël bi muy ñëw loolu da koy indaale xam nga lu yàlla def ci moom ma ni ndax lijjanti nga loolu nga xeeb ko ak foo ko dëkkal tamuy góor yàlla comme yow nga wax laa ilaha illallah mu wax laa ilaha illallah donte daa jàng bi mu koy wax xam nga fu mu toll ci yàlla nañu dajji jëngi yooyu sànni ko Cheikh Moussa ñi bon la doon defar ma ne njàmbe ñi bon la doon defar ku baax ba pare kenn du ko defar yërmande ak ngërmande bu ñu paree ñu jubloog adversaire yi bari na koo xam ne ñëw na ci péeb yàlla jaayante liggéey ba gindee ko gis góor yàlla naw ko bari na xaam boo xam ni xaam la ñëw ci góor yàlla gis góor yàlla naw ko dañu def ci moom li gën ci nit lu tax en sopp pays bi te góorgóorlu ndaw ñi tamit bu ñu topp seen nafsu bàyyi bakkan gi yàlla du nafsu yàlla du bakkan du xam naa ko lu ma neex def mbaa lu ma neex wax bari na loo xam ne bakkan la nañ ko dajji sànni ci àll ba du dëgg bu boobaa rax ma ñëw bu rax ma ñëwee ñëpp am jàmm bu góor yàlla yi amul jàmm ci seen biir kenn du am jàmm ci àdduna bi laa wax nag waxuma Sénégal de àdduna bi kenn du am jàmm ndax ñooy contrôler kon lii moo wàccoon ci man wax dëgg yàlla du ma ko yokk du ma ko wàññi la doon wàccit mat na nañu gën a góorgóorlu nañu gën a góorgóorlu nañu gën a góorgóorlu nañu gën a liggéeyee pay bi xam ni kenn jëndu ko kenn jëndul yàlla kenn moomul yàlla yàlla la soob ci mbaaxam ak coobareem mu seppi la ci biir jaam ñi xamal la boppam kon bu ñu ko sàggane kàddu yi tey wax dëgg yàlla lii moo rot ci jëmm ji ma wàcce ko maa ngi jégalu lépp lu ci dëng nañu xam ni ab jaam rek moo doon wax ab jaam lépp lu ci jub nañu xam ni suñu boroom la